mais nit. boo jàppee ne moom li muy def du yoon. nga gëm ni moom manipulateur la. nga gëm ni moom populiste la. lu tax nga koy toppandoo ci li mu doon def. yow gëm nga ni homme politique bi ngay wax ni mooy Ousmane Sonko dañoo gis ne Ousmane Sonko dafay jaar ba daaneel. non Tahirou Sarr. man naa ko dinaa ko mën nag mais Tahirou Sarr nit ku xam naa ne. nit ku intelligent la. ànduma ak moom mais xam naa nit intelligent la. ndax nekk na ci biir Pastef tamit dafa am ay catégorie am na ñoo xamante ni ñoom li Tahirou Sarr di wax waaye nag du Alioune Tine mooy wax Ousmane Sonko toogal primature wala demal assemblée nationale. mais nga jàpp ne ñaar yooyu mu wax ba moo gën ci Ousmane Sonko. mais Ousmane Sonko moom. Ousmane Sonko. benn mooy du xale. xibaar yu wér te wóor ca tàng tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax ci ànd bi ak Buzz 221 HD ni ñu koy defee saa su ne rek di dalal ñi nga xam ne nag ay homme politique la nekk ci li nga xam ne nag moom moo di département bu Mbacké tey nag ñu am ki nga xam ne moom moo di Cheikh Mbengue waaye itam bokk ci li nga xam ne moom moo di JPS waaye itam bokk ci li nga xam ne nag moom moo di parti bii di Pastef ñu fas yéene séq ak moom li nga xam ne moom moo di waxtaan waaye itam waxtaane li nga xam ne moom moo di tolluwaay réew mi waaye balaay loolee dañu koy bàyyi mu nuyu ak li nga xam ne moom moo di bokk internet yu Buzz 221. maa ngi lay nuyu di nuyu ñiy seetaan Buzz 221 HD yëpp. di leen nuyu di leen ñaanal jàmm bu baax. jërëjëf Cheikh Mbengue ginnaaw bi nga nuyoo dañuy daal di dem delluwaat ci ginnaaw ci élection législative yi ginnaaw bi nga xamee ne njiitu réew mi jàpp na ko ci 17 novembre waaye itam ñu gis campagne bi nga xam ne yéen waa Pastef am ngeen ko ci département bu Mbacké lan mooy yow nga bokkoon ci li nga xam ne moom moo di communication bi naka ngeen dundeek li nga xam ne moom moo di askan wi ngeen doon seeti ci département yi wala sax ci communes yi. waaw jamono bu am solo la mooy jamono campagne électorale. ñuy dem fépp ci communes yi. di fa fekk ñi nga xamante ni ñoom ñoo dëkk ci département bi waaye. dëkk ci tamit ci communes yi gën a sori ci département bi. te ñu war a am lu bari te manqué lu baree bari. jamono boobu jamono la boo xamante ni ñoom dinañ ci waxtaan. ak candidat yi nga xamante ni ñoom ñoo leen di seet si. ngir wax leen ñoom seen ay bëgg-bëgg foofule moo xamante ni dafa jëm ci mbiru éducation loo xamante ni dafa jëm ci mbiru santé ak loo xamante ni dafa jëm ci ndax dëkk yooyu yu bëri amul ay yoon yu baax yu ñu mën a jaar. loolu ñu àggale ko ñi nga xamante ni ñoom la ñu fal tey ñoom la ñu fal 17 novembre muy barki demb. ñu àggee leen ko ngir bu ñu demee ba ñu installé assemblée bi ba ñu dem foofulee ministre boo xamante ni ñëw na fa bu dee éducation la ñu wax ko jàmbat yi nga xamante ni am na fa ndax dëkk yu bëri bu ñu fa demee dañuy wax ni soxla nañ ay CEM wala soxla nañ ay lycée loolu tamit yaakaar naa ministre de l'éducation war na ci gën a góorgóorlu bu baax a baax a baax jàppale ci askan bi ndax am na ci ñoo xamante ni bu dee seen dëkk yi ñu dëkk amut lycée bu ñuy jàngee ba am BFEM dañuy dem ci dëkk boo xamante ni dana sori lool ak seen dëkk te loolu mën na tax ñu bàyyi jàng. kon mën nañ leen jàppale ci côté boobu dëkk yi nga xamante ni ay dëkk yu mag lañ wala boog ñaari communes yu mag yoo xamante ni jege yoo nañ. war nañoo mën a am lycée ñu defal leen fa lycée wala dëkk boo xamante ni war na am CM tamit ñu jàppale ko ba mu am CM. ci mbiru ay poste de santé wala ay centre de santé yooyu tamit dañ koy jàmbat bu baax a baax ci dëkk yooyu. loolu tamit jàpp naa ni ministre de la santé dana ci góorgóorlu bu baax te député yi nga xamante ni ñoom la ñu fal ci département bi danañ leen ci soññ bu baax. waaye mënuma wax campagne électorale bi. te duma jaale. suñu naataangoo yi nga xamante ni ñàkk nañ seen bakkan. bokk JPS Touba. muy Modou Tall. ak Serigne Mbacké Thiam yi nga xamante ni ñàkk nañ seen bakkan ci benn accident boo xamante ni amoon na ci 10e jour campagne bi. bi ñuy dem ci commune bu Daaru Naim. yàlla dogal oto bi am oto bu accidenté foofu. ñoom Modou Tall ñàkk ci bakkanam 9 jours après accident bi. Serigne Mbacké Thiam ñàkk ci bakkanam. ñoom tamit ñoo ngi leen di ñaanal. suñu borom yërëm leen. te xare leen aljana. di ñaanal ñi nga xamante ni ñoom ñooy blessé yi. nga xam ne ñoo tëdd ci lalu hôpital wala ñu tëdd seen i kër. suñu borom yëkkatiwaat leen. ba ñu delluwaat ci seen i activité loolu nag bu ma ko waxee. bu ma ci tuddee coordonnateur bu JPS muy Madiaw Faye ak trésorière bu JPS Touba Nabou Faye tuddaale naa si ñoom ñëpp maa ngi leen di ñaanal suñu borom yëkkati leen ba ñu dellu si waat ci seen i activité allahumma amiin yàlla na yàlla dégg sa ñaan bu ko defee dañuy daal di demaat ci li nga xam ne dañuy desaat ci li nga xam ne moom moo di département bu Mbacké yéen li nga xam ne doon ngeen ko laaj mu di assemblée nationale maanaam seen 5 députés yi nga xam ne ñoo nekk ci département bu Mbacké
mën naa ne jamono ji li nga xam ne moom moo di askanu Touba wala sax département bu Mbacké jox nañu leen ko est-ce que yéen a ngi bàyyi xel li nga xam ne wax ngeen ko ci jamono bi nga xam ne yéen a ngi campagne wax ngeen ko li nga xam ne moom moo di Sénégalais yi est-ce que loolee da ngeen boo leen demee ci li nga xam ne moom moo di pencum ndawi réew ma da ngeen taxaw tem pour saafara li nga xam ne moom moo di jàmbatu askan bi. waaw village bu ñu dem. askan bi la fay seen jafe-jafe bu ñu ko waxee. député yi jël nañ note. directeur général yi ñu àndaloon jël nañ ay note. te jàpp naa ne li nga xamante ni député moo ko war a def. te député tamit lenn la mooy. du moom mooy tabax tali. du moom mooy tabax hôpital. du moom mooy tabax école. waaye député ndaw la boo xamante ni askan bi dañ koy yónni. ci penc mi nga xamante ni. foofu mooy pouvoir législatif bi. waaye tamit pouvoir exécutif bi daf fay jaar ndax ñoom ñoo war a saytu pouvoir exécutif bi li muy liggéey. kon bu fa ndawi pouvoir exécutif bi ñëwee. dana leen wax ni leen village sangam de ba ñuy campagne ñun demoon nañ fa. neewoon nañu dañoo soxla lii wala dañoo soxla lee. ministre bi daal di jël loolu. daal di koy boole. ci budget bi nga xamante ni moom la ñu war a voté ci atum 2025. bu ko ci tenir en compte. ñu amal ko. député bi def na la mu war a def. mooy àggale na jafe-jafe askan bi. ministre bi jël na ko en compte. ba def na loolu nga xamante ni ñoom ñooy bëgg-bëggu askan bi. leneen li moom mooy. ñu contrôler tamit liggéeyu gouvernement bi. di proposer ay loi ak loi yu gouvernement di proposer. ñu man ko voté bu dee jàpp nañ ni dëppoo na ak njëriñu réew mi dëppoo na tamit ak constitution bu réewu Sénégal. lii mooy liggéeyu député. mais du député moom mooy wax ni man maay tabax hôpital du député mooy ñëw ni leen man maay tabax tali du député moom mooy ñëw ni leen man maay tabax leneen ak leneen waaye lii mooy ndaw la loo xamante ni dañu koy yónni. loolu sax moom moo tax. ñu leen di jox ay oto di leen jox ay carburant loolu bu ñu leen koy jox. joxuñu leen ko ngir ñu tëdd seen kër waaye dañu leen ko jox. ngir ñu mën a dem ci village yi gën a sori. déglu seen jàmbat ngir yóbbu assemblée nationale. looloo tax. kon boog am nañu yaakaar bu baax ci député yi danañ nekk député yoo xamante ni dañuy sigil département de Mbacké ci 15e législature. ba tey dañuy des ci campagne yi nga xam ne génn nañu ko waaye itam gisoon nañu jafe-jafe yi nga xam ne amoon na ci violence yi ñëpp jàpp ne bu ñu yegsee ci li nga xam ne moom moo di bisub le 17 novembre dana nekk loo xam ne lu jafe la ngir li nga xam ne nag moom moo di pouvoir bi am li nga xam ne moom moo di majorité foofee ca pencum ndawi réew ma waaye bi ñu demee ba li nga xam ne nag moom moo di ay 17h jàpp 18h ñi nga xam ne ñu commencé dégg li nga xam ne nag moom moo di résultat yi wàcc génn boobu nga xam ne opposition bi malgré li nga xam ne def nañu ko ci campagne bi muy violence yi lu ne ñu koy def di dóor nit ñi maanaam génn boobee nga xam ne teel nañu ko génne nekkul loo xam ne lu la bett la ci nangu gi nga xam ne teel nañu ko nangu ne Ousmane Sonko gagné na leen. avant ma wax ci résultat yi nga xamante ni génn na. résultat provisoire lañ ko mën a tuddee sax. damay féliciter. ministre de l'intérieur général Jean-Baptiste Tine. daa mel ne société civile bi sax ñu ngi koy kii léegi. ah oui loolu. ñu ngi koy remercier. pour man. coow amoon na fi ci campagne bi. ñu naan ministre bi def na liggéeyam ak ministre bi deful liggéeyam. mais li amoon. jafe-jafe bu ndaw mënu ci ñàkk. ndax dafa am candidat boo xamante ni dafa nekk premier ministre en même temps mu nekk tête de liste. bu police bu ministre de l'intérieur jëloon ay policiers. boole ko ak tête de liste bi nga xamante ni en même temps premier ministre la. dafay nekk ñàkk a yemale ci tête de liste yëpp. te li war ministre de l'intérieur. mooy mu yemale. 41 tête de liste yëpp. ba ci joxee kenn ay policiers yu koy sécuriser dana jox ñëpp policiers yu leen di sécuriser. looloo tax yenn saa yi ay failles sécuritaires am ci campagne bi. mais loolu lu ñu mën a comprendre la. mais li ëpp ci campagne bi. sécurité am na ci. ci 21 jours campagne nag nga bëgg ci jël 2 jours wala 3 jours. yoo xamante ne ay failles am na ñu ne ministre bi liggéey pour man loolu man d'accord ma ci. te d'accord ci kàddu yooyu nga xam ne seen leader yëkkati woon na ko mu di Ousmane Sonko. non man d'accord ma ci ministre de l'intérieur defut liggéeyam. loolu la seen leader wax de.
ministre de la justice deful liggéeyam ndax teeloon na ko aatu jafe-jafe yi nga xam ne rawatina bi nga xam ne moo amoon Saint-Louis. waxu ministre de la justice waxu ministre de l'intérieur laay wax. ak man li ma gis ci campagne électorale. mais ñoom ñaar ñëpp la ko boole woon ministre de l'intérieur ak ministre de la justice. waxu ministre de la justice waxu ministre de l'intérieur laay wax. ministre de l'intérieur. faay yi te bi mu amee Kaffrine. bi mu amee Koungheul. bi ñu xëyee commissaire ba fa nekkoon dañ ko fa jëlee. te loolu kan moo ko def ministre de l'intérieur moo ko def. fii tête de liste bu Pastef nekk premier ministre tamit bi mu fiy ñëw. ñëpp xam nañ ni sécurité bu doy moo am. te ñu ko tàmbalee biir Touba. Mbacké ba li wër stade Ibrahima Gueye bi ñu doon defee meeting bi. ci alentour bi yëpp ay policiers dafa feesoon. ñu sécuriser nit ñi nga xamante ni ñoom ñoo fa nekk. sécuriser tamit seen alal te loolu moom mooy. rôle police. ñu sécuriser askan bi sécuriser tamit seen moomeel. kon incident yi nga xamante ni dafa am. loolu pour man te beneen bi sax bala maa génn ci ministre de l'intérieur mooy organisation élection yi. élection bii ban élection lañ ko mën a méngaleel mooy élection législative 2017. ndax boobu amoon na 47 listes. bii am 41 listes. élection boobu Abdoulaye Daouda Diallo moo nekkoon ministre de l'intérieur. am na ci bureau de vote yoo xamante ne rawatina fii ci Touba. demoon na ba 17h bureau de vote yi tijjiwut. ndax organisation bu bon. bii mën nga ni général Tine bii mooy première élection bu muy organiser en tant que ministre de l'intérieur. organisation bi ñu organiser ko organisation bu jaaree yoon nii. amul kenn koo xamante ni nee nga bulletin yi ñëwut ci waxtoom lépp mi ngi fa woon. président am na ñu doon jàmbat ne seen i bulletin ñëwut. président bureau de vote yi ñëw nañ ci seen waxtu. représentant Sénat yi ñëw nañ ci seen waxtu. ñëw nañ ci seen waxtu élection bi am. li tax sax loolu nga xam ne jafe-jafe amu ci. mooy bu jafe-jafe doon am bu 18h jotee mooy heure bi ñu war a fermer bureau de vote yi. dañ koy prolonger. mais daanaka ci territoire national bi amul fenn foo xamante ni prolonger nañ fi heure vote bi. loolu li muy wane mooy organisation bu jaar yoon. kon vraiment le général Tine li nga xamante ni dénk nañ ko woo. te amul benn candidat bu séyee bu taxaw mu ni organisation bi jaar yoon. koo xamante ni nag moom da nga yaakaaroon député amoo député nga bëgg ci ŋàññi ministre de l'intérieur loolu ministre de l'intérieur yi yoonam nekku ci mooy bulletin yi ñëw nañ ci seen waxtu. am na ci foo xamante ni police moom moo ko sécuriser. am na ci centre de vote yoo xamante ni gendarmerie moo ko sécuriser am na ci yoo xamante ni sax armée moo ko sécuriser. loolu mooy wane njariñ bu élection bi am ak organisation boo xamante ni réussir na. ba képp koo xamante ni sa xel dafa nekkoon ci bu la résultat yi favorable nga yàq élection yi boo rombee dispositif bi nga xamante ni moom moo nekk ci centre de vote yi sa xel dootul nekk sa xel. sa fukki xel wala sa téeméeri xel du nekk ci nga yàq élection yi. ndax xam nga ne bis boo ko defee. doo ci jëlee jàmm ak salaam. avant élection yi déggoon nañu ki nga xam ne moom moo di Pape Djibril Fall bokk ci leader coalition. yaa ngi ma doon wax ci sàmm sa kàddu yaa ngi ma doon wax ci violence yi ci campagne bi tamit. violence yooyu ñi ko doon def. ñoom dañoo gëmoon ni violence mooy maye dara. mais coalition bi doon def. mais est-ce que jàppuñ ne tamit maanaam li nga xam ne Ousmane Sonko doxalee na ko ak Macky Sall loolee la ñu gis moo tax ñu koy doxalee Ousmane Sonko tamit. mais nit. boo jàppee ne moom li muy def du yoon. nga gëm ni moom manipulateur la. nga gëm ni moom populiste la. lu tax nga koy toppandoo ci li mu doon def. yow gëm nga ni homme politique bi ngay wax ni mooy Ousmane Sonko dañoo gis ne Ousmane Sonko dafay jaar ba daaneel ki nga xam ne moom la doon jàmmaar lool. mais ñoom tamit ñu jàpp ne buñ fa jaaree war nañoo mën a daaneel Ousmane Sonko. mais ñoom ñoo gëm ni Ousmane Sonko populiste la Ousmane Sonko manipulateur la mais manipulateur yow loo koy toppandoo ci lu muy def. manipulateur kenn war ko toppandoo ci lu muy def kon bu dee Sonko manipulateur la. ñoom coalition boobu mooy sàmm sa kàddu. te sàmmuñu seen kàddu dañoo gëmoon ni violence mooy maye dara. lu tax nga ne sàmm ñu seen kàddu te ñoom ñu ànd ci seen biir ba élection législative yi jàll résultat yi génn itam provisoire. mais Bougane taxawu fi. ci veille présidentielle yi. mu ne Khalifa Sall trahirul Yewwi Askan Wi waaye dafa trahir ab génération waxu ko. dëgg la ñoom ñoo nekk sàmm sa kàddu. Pape Djibril Fall. waxul ni Bougane dafa mës a recruter ay jeunes. jeunes yooyu bëgg a taxawal syndicat ci groupe de presse am mu dàq leen. bi mu leen dàqee Pape Djibril Fall ni ko ku def jëf ji yow mérité woo jiite quartier bay jiite mérité woo jiite quartier bay jiite commune
te loolu sax jàpp naa ne sénégalais yi xam nañ ko looloo tax joxuñu ko benn quartier ba koy jox benn commune. kon ñooñu looloo tax ñu def violence bi ñu ñëwee fii Mbàkke. fekk ñu nekk ci dëj. ñu def fi liñ fiy def ay jeunes yoo xamante ni dañu jënd seen ay jakarta di ci liggéey yor seen ay kër di ci teral seen ay famille. ñuy yàq seen ay jakarta yàq seen ay oto jàmbur. affiche yoo xamante ni coalition Pastef def na ko ñu jël ko yenn yi ñu sotti ci huile yenn yi ñu yàq ko. dem Saint-Louis def fa noonu dem Kébémer def fa noonu. pour man sénégalais yi dañ leen wan ni leen ñun peuple lañ boo xamante ni. peuple lañ bu bëgg jàmm. kon yéen seen violence bii ngeen def tegee leen ko fa ngeen ko jëlee woon moom coalition boobu muy Sàmm Sa Kàddu mooy benn coalition ci ñeenti coalition yi ñu doon wax ñoo ëpp doole ci élection yi. bu gañewul benn département ci Sénégal gañewu ko boo nee takku wàllu. loolu tamit jaaxal na ma ndax ñoom seen maanaam dañoo fësoon lool ci li nga xam ne moom moo di élection législative yi. diggéem boo tuddee daanaka boo tuddee coalition Pastef ñoom nga ci teg muy waa Sàmm Sa Kàddu ban doon wax naan turu Sàmm Sa Kàddu moo yëngal fa nga xam ne moom moo di palais ba waaye itam ak primature ñu gis résultat yi wàcc mu demee nii yow loolu jaaxalul la. dara bettu ma ci naka. man ñi ma doon waxtaanal avant élection yi yépp dama leen doon wax ni leen. Macky Sall. gëm naa ni ba léegi kenn du ko gañe Fuuta. gëm naa ne nag Pastef mën na fa am score bu honorable mais gëwuma ni Pastef dina ko gañe te loolu moo am mooy région bu Matam ñetti département yi nekk foofu yépp muy département bu Matam département bu Kanel ak département bu Ranérou yépp Macky Sall daf ko gañe ak takku wàllu te loolu mooy lu yenu maanaa beneen département bi bu nekk ci région de Saint-Louis sax boobu la mooy département bu Podor jàmm ak njariñ moom moo ko gañe te mën nga koo nangu foofu ndax bëri na ay maire yoo xamante ni ak ay ancien ministre ku ci mel ni Cheikh Oumar Anne dafay jàppale Amadou Ba mën nga comprendre ñu gañe foofu département boobu beneen département muy département bu Pastef ñàkkaat muy département bu Gossas ànd nawle Maguette Sène nekk seen tête de liste ñu ànd ak maire Gossas muy Adama Diallo ñu gagné département boobu kon département yooyu la Pastef perte ak département bu Goudiri ci région bu Tambacounda takku wàllu tamit gagné ko. kon ñeenti coalition yi ñu doon wax. ñoo fi ëpp doole mooy coalition Pastef. coalition takku wàllu. coalition jàmm ak njëriñ. ak coalition Sàmm Sa Kàddu. Pastef gagné na lu mat 40 départements. Sàmm Sa Kàddu jàmm ak njëriñ gagné na benn département mooy département de Podor. takku wàllu gagné na 4 départements ci Sénégal. mais Sàmm Sa Kàddu kese moo ci gañewul benn département ci Sénégal. département de Dakar Barthélémy Dias toog na ci benn émission. nee na 500000 électeurs yi nekk Dakar. ñoom am nañ ci lu mat 300000 voix. 300000 voix. am nañ ci lu mat 300000 voix loolu jàpp naa ne 300000 voix yi moom feeñul fenn. feeñul fenn def nañ seen benn intercoalition toppale. ñu jàpp ne sénégalais yi danañ leen topp ci loolu sénégalais yi topp ñu leen ci loolu. kon coalition boobu pour man bu amee koo xamante ni dañ ko doon xaar. te gisuñu ko fi ñu ko doon xaaree mooy coalition boobule. dëgg-dëgg coalition yi man nga ne Amadou Ba doon nañ xaar mu am score bu gën. ndax amoon na 35% ci élection présidentielle bi. 36% mais benn département la gagné Macky Sall ñëpp xam nañ ni. fi nga xamante ni ba mu tàmbalee def politique ba léegi. wala boog di dem foofu di leen laaj seen ay kaddu. dañ ko mas di voteel muy région de Fatick. dafa ñàkk région bi. ndax ñaari département yi fa nekk yépp Pastef daf ko gagné perte benn département bi te Macky Sall gañewul benn département bi mooy bi may wax sànq mooy département de Gossas te ànd nawle gagné ko. mais bi ñeneen ñaari département yi mooy département de Fatick ak département de Foundiougne yépp Pastef moom moo ko gagné. ñenn ñi dañuy wax ne rawatina Mimi Touré da koy wax lu bari naan li nga xam ne moo di élection législative yi bu jàllee ñu ëpp ci système bi danañu dee waaye itam ñenn ñi nga xam ne homme politique lan li nga xam ne moo di Pastef da leen yóbbu retraite Pastef am na majorité léegi ci loolu dañuy des ci parti bi nga xam ne moom moo di PUR
bokkoon ci coalition sàmm sa kàddu lan moo war a doon ëllëgu li nga xam ne nag moom moo di parti bi nga xam ne moo di parti PUR. waaw PUR de. dëgg-dëgg àndul woon ak PASTEF ci élection législative yi. waaye parti la boo xamante ni man respecté naa leen lool. te bu démb doon tey. man gëm naa ne duñu allié wu ak nit ñi nga xamante ni ñoom amuñu programme amuñu contrat de législature waaye lenn la ñu am mooy ay saaga ak wax ju ñaaw. tey ñëpp xam nañ ni PUR impliqué wul ci campagne bi. yenn saa yi de temps en temps dañ nga gis Cheikh Youm ci mu ànd ak ñoom. mais ñëpp xam nañu ni Serigne Moustapha Sy bi muy ànd ak Yewwi Askan Wi meeting Yewwi Askan Wi sax ñëw na ci. def na ay déclaration te ku wax histoire u Serigne Moustapha Sy man nga bañ a d'accord ak moom yenn saa yi ci yenn sorties yu muy def rawatina bi mu mujjee def ci gàmmu gi. d'accorduma ci ak moom. waaye Serigne Moustapha Sy tamit. tàmbaliwul 2024. acquis démocratique yi ñu am Sénégal yu bëri. te ñu amoon ko bi Abdoulaye Wade nekkee ci opposition bi. daf ko àndoon ak Serigne Moustapha Sy. ba ci événement yu 93 yi bi ñu faatee Maître Sèye tëj nañ ko ci kaso. bi événement yu 94 février 94 bi ñu fi manifestation boobu dégénéré woon ba ñu rey fi ay nit tamit. tëjoon nañ ko ci kaso. mu yàgg a sonn ci te mu participer bu baax vraiment daal ci acquis démocratique yu bëri yu ñu am. pour man PUR PASTEF mooy allié naturel am. allié naturel am moom PASTEF la. pour man bàyyi gi mu fi bàyyi PASTEF dem feneen. yaakaar naa ne tamit bu dem doon tey duñ ko defaat te bi ñu demee allié ak sàmm sa kàddu gañewuñ ci lu bari daal. ndax koo xamante ne amoon nga bi ngay allié ak PASTEF amoon nga 11 députés. tey ñu naan benn député nga am ak ñaari député. vraiment xam naa ne gañewu ci dara te bu démb doon tey. ñu delluwaat le 12 septembre bi président Diomaye di dissoudre assemblée nationale. bu ñuy allié duñu allié wu ak ñi nga xamante ni ay saagakat lañ ay wax yu ñaaw la ñuy wax te amuñu programme. léegi dañuy des ba tey ci ki nga xam ne moom moo di Pape Djibril Fall itam moom nekkoon na koo xam ne ku ñu nawloo woon la woon ci Sénégal ci chronique yoo xam ne daan na ko def waaye itam taxawaayam ci réew mi ñu dem ba jëmmi jamono mu dugg ci li nga xam ne moom moo di langue politique yi waaye itam bokkoon ci coalition sàmm sa kàddu daan yëkkati ay kàddu yoo xam ne ñu bëri daan nañ ko ñaawlu ba leen ci ay partisans moom sax daan nañ ñaawlu kàddu yooyu nga xam ne moom Pape Djibril Fall doon na ko yëkkati lan mooy doon ëllëgu Pape Djibril Fall ak ki nga xam ne moom moo di Anta Babacar te ñoom boo xoolee bi ñu duggee ci li nga xam ne moom moo di politique yàggul ñenn ñi sax ñi ngi naan élection yi ñoom ci la ñu jaaree demee li nga xam ne nag moom moo di retraite maanaam seen carrière politique ci lay daal di yàqoo naka nga jàngatee loolu ak ëllëgu Pape Djibril Fall. dañuy wax ci politique. que yenn erreur yi boo ko defee. yow pour nga jógaat du yomb. te kooku nga jëkk a wax man vraiment man bëgguma taxaw ci ay mbiram sax. kan ci Pape Djibril Fall. bëgguma taxaw ci ay mbiram. lan moo tax bëgg yàlla non dama jaralul may jàkkaarloog sénégalais yi di waxtaan. di attardé wu ci kooku daal. ndax li mu def. li ci gën a doy waar. mooy ay discours yu doy waar yoo xamante ni amul place ci politique yenn saa yi daf koy yëkkati. mooy boddi konte ci wàllum xeet. di wax ci mbirum xeet def na ko ci bi mu demee Daara Jolof. ñi régime bi dañ leen a contre. moo tax ñu génnee fi ministre de l'élevage te loolu du dëgg. ci taarixu Sénégal. ministère boobu. ak agriculture. dañu yàgg ànd. Macky Sall moom moo fi ñëw. di séparer ay ministères yoo xamante ne dañu yàggoon a ànd bu mel ni élevage ak agriculture. régime bi ñëw boolewaat leen ñu dem ci dëkk boobu. ngir bëgg seen ay voix. di leen wax ni leen régime bi dañ fi génnee ministre de l'élevage te ministre. docteur Mabouba Diagne moom moo nekk ministre de agriculture ak élevage. kon kooku vraiment man te yaakaar naa sénégalais war nañ ko boppam ku dem sa première élection 2022. législative nga am 56 000 voix. nga dem présidentielle. un an et demi après. nga am 15 000 voix. gis nga écart bi ni mu yaatoo nga jóge ci 56 000 voix dem ci 15 000 voix
tey jii nag mu dugg ci coalition boo xamante ni moom wóorut ni dana dellu assemblée nationale. bu fekkee maanaam bu fekkee mën naa jël place kii nga xam ne moom moo di Déthié Fall ndax ku ne xam ne Déthié Fall génn na ci coalition bi tamit. ñoom seen coalition ñaata député la ñoom bëgg naa. seen coalition xanaa gën kaa gàtt danañu am 7 députés. te moom septième place la taxaw. non mën na fa bañ a àgg. mën na fa bañ a àgg. mais 7e place la taxaw de bu fekkee Déthié Fall génn na rek moom mën naa am chance dugg. mi ngi ci 7e place bi. mais ñoom mën nañu bañ a am 7 députés. mën nañu bañ a am 7 députés. jàpp nga ne coalition takku wàllu ñoo leen ëppale ay député. takku. wàllu normalement takku wàllu gagné na 4 départements. gagné na 3 départements yi nekk ci région de Matam. ak benn département bu nekk ci Tambacounda. ak ci diaspora bi. am na fa benn département muy Afrique du Centre. moo takku wàllu moo gagné Afrique du Centre. mooy ay RD Congo Brazza Cameroun. Gabon département boobu mooy Afrique du Centre ñoom ñoo ko gagné. takku wàllu moom moo ko gagné. ku gagné 4 départements ku gagnéwul benn département moom. takku wàllu naturellement moom moo jël 2e takku wàllu. am na lu ëpp 10 députés. léegi dañuy des ba tey ci ëllëgu ki nga xam ne moom moo di xam naa da nga ne ñëw ci sama leader waaye faaw ñu waxtaan li nga xam ne moom moo di actualité bi lan mooy ëllëgu ki nga xam ne moom mooy Anta Babacar Ngom moo ki nga xam ne moom moo di Pape Djibril Fall sorewun ci li nga xam ne bi ñu duggee ci pencum ndawi réew mi bi ñu duggee ci li nga xam ne moom moo di langue politique bi boobu. Anta am na profil bu baax. am na profil bu baax. mais bu deful ndànk dana ko yàq. mais est-ce que jàppoon ne yàq na ko ba pare tamit. non mën na am daal bu teelee comprendre mën na jéem a def politique ndax tamit bëriwul. xale bi sax moo bañ ko tuddee xale bu jigéen sax mais koo xamante ni nekkul mag. nekk jigéen. di def politique. comme moom. ba pare mu jugee ci milieu bi nga xamante ni fi la jugee muy milieu des affaires. mu nekk femme d'affaires. ñëw ci langue politique gi. te entreprise am tamit. bu amee loo koy mën a reprocher ci problème yi mu amoon ca Ndingler ak yooyu. entreprise la boo xamante ni def na ay preuve am Sénégal. nga bëgg a ànd ak ñoo xamante ni benn mooy. amuñu programme. dañoo xamadi. seen politique lenn rek la. mooy wax ju ñàkk teggin. ak saaga. mosu ñoo taxawal benn emploi Sénégal. amuñu programme nga bëgg a ànd ak ñoom loolu pour man yàq sa image la. yàq sa image. adduna bi nag fi mu toll. dëgg la réew yi gën a mag sax. ñoom faluñu jigéen dëgg-dëgg. loolu tamit xëy na adduna bi ñoo pareegul ngir di fal ay jigéen. mais ñoom ñu am solo lañ. ci ni réew yi di doxee mooy jigéen ñi. te yaakaar naa li ci ëpp solo may wax ne àdduna bi pareewuñ pour fal jigéen. li ko gën a fësal mooy Kamala Harris ak élection yi doon am foofu la ci Amérique le 5 novembre. Kamala Harris bu nekkoon góor la mën naa am dina gagné Donald Trump. mais mi ngi noonu Marine Le Pen ci France tamit xëy na bu nekkoon góor la gagné na élection. jigéen boo xamante ni mujjee woon na at yi ñu génn. bokkoon na ci ñi nga xamante ni ñoo ëpp doole ci àdduna bi wala di jiite ay réew yu mag man nga ni ki nga xamante ni moom moo nekkoon premier ministre bu Allemagne nga ci mën a wax mooy Angela Merkel mais à part moom. bëriwul daal àdduna bi même dëkk yi gën a développé Sénégal sax ñuy fal jigéen mais gëm naa ni at ci kanam. jigéen ñi danañ tàmbalee am ay sens ndax noonu la àdduna bi tëddee. ndax àdduna bi amoon na ay jamono ñi ñu daan fal. mooy leader politique yi ñu tuddee ñuy def politiquement correct. ñooñu lañ daan fal. mais ak ñëw Donald Trump sax ñëw Barack Obama ci nguuru bi mu gañee Amérique. dafa tàmbalee am lu mu dindi. mooy yenn leader politique yoo xamante ni ñoom dañuy ñëw def yenn saa yi ay discours yoo xamante ni yu dëgër la. ñooñu la population yi di gën a voteel. te loolu yàpp naa ne. bi ñu falee Barack Obama ba pare defaat américains yi def nañ ko fal koo xamante ni moo gën a radical de Obama muy Donald Trump. yaakaar naa Brésil tamit am na fa ak Bolsonaro bi nga xamante ni faloon nañ ko fa
foofu ci Argentine tamit gis nga ko fa ak Javier Milei. Europe tamit da nga ko fay gis ci Hongrie ak Viktor Orban. Italie da nga ko fay gis ak ndaw soosu di Giorgia Meloni. discours yooyu du Afrique fépp ci continent yëpp la muy Afrique. Europe ak Amérique. façon homme politique yooyu ñoom ñooy tàmbalee gagné ñoom la askan di gën a fal que homme politique yi nga xamante ni ñoom dañuy def lu ñuy tuddee politiquement correct. kon pour man discours homme politique yooyu moo tax sax. mais est-ce que jàppoon ne loolu tax gars yi di topp ci Ousmane Sonko tamit. pour man benn côté. booy analyser loolu mën nga ci dugg. même tamit mën nga jël le cas Tahirou Sarr. waaw kay foofu bëggoon naa ñu ñëw fa de. Tahirou Sarr demoon na ñenn ñi jàppoon ne amoon na li nga xam ne moom moo di tuuti sympathie ci li nga xam ne moom moo di Sénégalais yi ginnaaw bi nga xamee ne Ousmane Sonko doon na amal meeting am daal di waxaale donte ne tudd li nga xam ne moom moo di turam wax ci li nga xam ne moom moo di étranger yi mu mel na nag kii nga xam ne moom moo di Tahirou Sarr dafa jàpp ne Ousmane Sonko moom lay daal di waxal wa ilaa moom lay daal di gaaruwaale mu génn def li nga xam ne moom moo di point de presse waaye itam wax ay wax yoo xam ne ñëpp dañ caa jaaree. mel na lu ko wan li nga xam ne nag moom moo di ginnaaw ñenn ji sax jàpp na ne loolee waral ay voix am wàññeeku ci li nga xam ne moom moo di législative yi naka nga jàngatee kàddu yooyu tooñ googu nga xam ne ñëpp sax jàpp na ne Ousmane Sonko daf ko tooñ ndax loo xam ne day ñëw di ko incarné moom mu ñëw sànni ci ay xeer ba ñenn Sénégalais ñi mu jotoon a am sax tourné ko wan ko ginnaaw naka nga jàngatee loolu. non mënul nekk tooñ. ndax politique. da ngay joxe ay coups waaye da ngay recevoir tamit ay coups. noonu la. bu nekkee jëlaangu politique moom da ngay joxe ay coups mais da ngay recevoir ay coups. kon pour man Tahirou Sarr dafa lajj ci élection yi man gëwuma lool. lan moo tax nga ne gëmuma lool. man gëm naa ne ba élection bi amee ñaari révélation élection bu amee ñaari révélation mooy ànd nawle bi Maguette Sène jiite. te ñu nar a am ñaari député ndax. ñoom ñoo gagné département de Gossas te Maguette Sène tamit nar na jàll ci liste nationale bi. beneen bi moo nar a nekk Tahirou Sarr. Tahirou Sarr yaa ngi am yaakaar ne dana nekk. non normal dina Tahirou Sarr mën na jàll ak Pili Forest. mën na jàll ak Pili Forest. Tahirou Sarr li muy wax pour man gëwuma ko. gëmoo li mu woote nationalisme bi mu woote. nationalisme. Afrique daf ko dépassé. loolu man nañu ne loolu xewoon na idéologie boobu xewoon na lendemain wu indépendance dëkk yu bëri ci Afrique bi ñuy doog a accéder ci indépendance muy 1960 la ñu accéder ci indépendance bi bi ñu amee nationalisme amoon na te nationalisme lu tax ma wax ni nationalisme taxawut fii ci Afrique 1895 ci la conférence de Berlin amoon. conférence de Berlin. foofu la ñu daggee woon ñun suñu réew yi. di wax ni Sénégal. France moo ko moom. Mali France moo ko moom Burkina Faso France moo ko moom wala Haute-Volta sax jamono yooyu France moo ko moom. ñu jël yeneen i réew. ni lii Angleterre moo ko moom. lii Allemagne moo ko moom lii yeneen réew moom moo ko moom. kon ñun avant conférence de Berlin. ñuy dagg suñu frontières yi. dëkk yu bëri yu Tahirou Sarr di boddi man ñun ak ñoom benn la ñu woon. kon naturellement ñun ak dëkk yooyu. bu du doon conférence de Berlin. tey jii ñun ak ñoom benn dëkk la ñuy nekk waaye duñ nekk ñaari dëkk. te dañuy dëkk boo xamante ni. matul 100 millions d'habitants. dañuy faral di wax ni dëkk boobu du état mais micro état la. kon suñu dëkk yi ñun ay micro état lañ. kon looloo taxoon bi ñu accédé indépendance. loolu kenn ku ne bëggoon nga doxal ci sa réew sentiment wu nationalisme. nga tëju yem ci sa biir dëkk. ànd ak sa waa dëkk. waaye ay nit ñoo teel a comprendre ni lii mënut a jëm kanam ndax dëkk yi nga xamante ni ñoo mel ni France am presque 70 millions d'habitants ñoom yemuñ ci seen biir di wax nationalisme waaye dañu ànd ak lu met 27 pays. ñu taxawal Union européenne. kon lii nar a doon dooley Afrique. du Sénégal demal boppam. du Mali demal boppam. mais réewu Afrique yépp ànd. demal seen bopp. CEDEAO bi doyu la ci. non CEDEAO. organisation sous-régionale la.
mooy dëkk yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci Afrique sowu jant. ñoom ñoo ci nekk. noonu tamit la Afrique du centre amee ñoom seen organisation waaye organisation ñoom ñi bokk CEDEAO ak ñi bokk ci organisation bi nekk Afrique du centre. ak ñi bokk ci organisation Afrique du Nord mooy pays maghrébin. ñoom ñëpp dafa am kuréel gu leen boole mooy Union africaine. mu njëkkoon tudd OIA mooy organisation de l'État d'Afrique. ñu changé tur bi changé ko tamit en 2001 2002. léegi mu tudd UA muy Union africaine. mu boole réew yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci Afrique yépp daanaka ñoom ñoo bokk ci kuréel googule. kon kuréel googu ku wax ni muy organisation panafricaine dëkku Afrique bokk ci kon koy xalaat loolu. te loolu ñi jiite woon. réew ci année 60 yi ndax 1963 lañ taxawaloon OIA. kon ñu doon xalaat loolu vraiment yëkkati ko woon nañ ba weesu mbirum nationalisme. kenn tamit waxut ni. da ngay topp idéologie panafricanisme. bëgg boole Afrique ba fàtte yow fi nga dëkkee loolu kenn waxu ko ndax kenn ku ne dëkk bi nga dëkk force nga organiser ko. ba képp koy dugg ci réew mi. moo xamante ni dafa jugee. ci zone bi nga xamante ni ñun fi la ñu bokk. muy Afrique de l'Ouest. wala boog dafa mën a jugee feneen ci Afrique. ñu teg ay règles yoo xamante ni yu yenu maanaa la. kuy daan fee nit yi dugg ci biir. kuy dugg loolu mooy lu gën a néew. kuy dugg ñu mën a xam kan la. kuy génn ñu mën a xam kan la. waaye di cibler. benn communauté étrangère bu nga xamante ni ñoom ñoo fi nekk pour man loolu lu irresponsable la. lu irresponsable la te discours boobu sax maa ngi wax ni discours boobu dafa am ñu ko mën a déglu. moom pourtant wedd na ko de nee na moom cité wul benn communauté. mais loolu ñun ñëpp ñoo yàgg a dégloondoo Tahirou Sarr. muy tudd Guinée. dëgg la. yàgg na leen mais dafa nee loolu boo gisee mu leen tudd dafa jàpp ne ñoom ñoo ëpp ci li nga xam ne moom moo di réew mi Guinée. non Tahirou Sarr. man naa ko dinaa ko mën nag mais Tahirou Sarr nit ku xam naa ne. nit ku intelligent la. ànduma ak moom mais xam naa nit ku intelligent la. ndax nekk na ci biir Pastef. nekk ci biir Pastef tamit dafa am ay catégorie am na ñoo xamante ni ñoom li Tahirou Sarr di wax. dëgg la ay militants Pastef lañ mais convaincre na leen. li Tahirou Sarr di wax. mais li mu ciy boole. vraiment moo ci bokkul. muy lan di acharné wu. ci kaw benn communauté. xam nga kenn gëmut. ku fi dugg di fi duggee nu la neex. ak foo mën a jugee même bu ñu bokkee Afrique de l'Ouest tamit loolu du yoon. beneen bi. mooy lu Tahirou Sarr di wax ci discours am. mooy centre d'état civil yi. ñuy jël numéro registre ñoo xamante ne ay sénégalais lañ. di ko jox ñoo xamante ne ay étranger lañ. mais loolu boo koy wax. yow mënoo koo yemale ci ay guinéen. beneen bi. guinéen man d'accord naa nga reprocher leen que ñoom ñi ngi liggéey Sénégal. du ñu fay impôt ba boog li ñu war a dépenser duñ ko dépenser. loolu man boo leen ko reprocher d'accord naa ci. mais am na kàddu yoo xamante ni boo ko ci tegee da ngay acharné wu ci seen kaw te boo duggee Dakar nga xam ni am na ñu yées ñooñu mooy acharné wu ci seen kaw. te moom du leen tudd communauté la. non man du ma leen tudd loolu du ma ko def. ñu gën a yées ñooñu. Guinée loo leen mën a reproché mooy ñoom ñi ngi liggéey. même ñoom bu ñu dee liggéey. xëy na li ñu war a dépenser Sénégal dépensé wuñ ko Sénégal. loolu mën nga ko nangu. xëy na xaw ma ñu ngi fay impôt sax wala fayuñ impôt loolu beneen affaire la. mais am na ñoo xam dañu nekk Dakar ñoom liggéey dañuy yalwaan. dañuy yalwaan dañuy nekk ci mbeddu Dakar yi ñu dëkk fa seen ak seen njaboot yi. bu ñu xëyee ñuy yalwaan loo ji seen njaboot yi fa ñu dëkk. fa la ñuy defee lépp. pourtant ñooñu dañu ay Guinéen de. te Tahirou mosu leen tudd. kon Tahirou Sarr discours am bi discours la boo xamante ni moom mi koy def. xam na ni nationalisme. Afrique daf ko dépassé. ndax kuy wax Union africaine en 1963. xam nga ne dépassé nga mbiru nationalisme. te mbiru panafricanisme ñi ko gën a théoriser ci Afrique. bokk na ci ay doomu Sénégal muy Léopold Sédar Senghor ak Cheikh Anta Diop.
ñi gën a théoriser mbirum national mbirum panafricanisme ñoom ñaar bokk nañ ci kon ñooñu dañu dépassé bu baax mbirum nationalisme nationalisme ginnaaw dëkk yi nga xamante ni àgg nañ presque ay 100 millions d'habitants ñoo waxul mbirum nationalisme yem ci seen bopp di ubbeeku ci continent yi ñu dëkk waxuma laa na continent boo xamante ni comme réew mel ni Sénégal ay 18 millions d'habitants nga ay quelques millions d'habitants pour man discours boobu te sénégalais yi ni ay étranger nekkee Sénégal noonu la sénégalais yi nekkee fépp ci àdduna bi Sonko wax na ko amul dëkk boo xamante ni doo fa fekk sénégalais dëkk bii nga xamante ni moom la Tahirou di tudd ñu bëri ñu fa nekk suñu ay doomi réew ña nga fa fekk ña nga fa fees di fa am seen teraanga yeneen réew ci Afrique tamit suñu doomi réew ña nga fa di fa am seen teraanga pour man discours la boo xamante ni mooy discours bu yomb nga fekk benn jeune bu toog ci bopp koñ bi amul liggéey bitig bi mu jàkkaarlool nga ni ko Guinéen bi yor bitig bi de yow moo tax yow nga doon chômeur moo tax amoo liggéey xam nga discours boobu dafa yomb te boo ko waxee nit dina am lu muy yee ci moom te loolu dafa nar a jur loo xamante ni mën na dem ba jur loo xamante ni mooy ñuy agressé communauté boobu nga xamante ni ñoom ngay acharné wu ci seen kaw ndax ku jàng yor ay diplôme mënul am liggéey nga ne ko kii ci bopp koñ bi moo la tere am liggéey kooku mën na xëy dal ci kawam te loolu discours boobu mooy bi nga xamante ni moom la Marine Le Pen di def France mooy discours bi nga xam du ma ni Marine Le Pen sax mais Marine Le Pen xëy na moom gënoon na radical mais bi mu xamee ni discours bi mënu koo gañaloo mi ngi wàcce tuuti tàngoor bi nekkoon ci discours am mais ku gën a mën a méngaleel Tahirou Sarr mooy Éric Zemmour Éric Zemmour taxaw na mu ni agression yi am Paris ak banditisme bi am Paris sénégalais yi ñoom ñoo koy def muy moodu moodu loolu sorewut ak li Tahirou Sarr di wax li muy yekk Guinée ñooyam te loolu dafay jur violence te loolu jàpp naa ne bu yàggul rek am na foofu la ci Angleterre parti yoo xamante ni ay nationalistes lañ di xëy di dal ci kaw étranger yi nga xamante ni ñoom ñoo fa nekk ndax ne nañ benn agression bu fa amoon ñoom ñoo leen agressé kon dañ leen di génne dëkk bi loolu nag li koy waral mooy discours yu mel ni yi Tahirou di discours pour man du discours boo xamante ni moom moo gën feneen sax waxuma laa nag ci Afrique bi nga xamante ni dañu bëgg a booloo ndax bu ñu demee bay wax États-Unis d'Afrique pour man loolu yenn discours yi wala yenn boddi konte yi amu fi njëriñ waaye buy wax na généraliser ci étranger yi fi nekk yépp mu bañ a acharné wu ci kaw ci kaw ñenn ñoo xamante ni vraiment suñu ay dëkkandoo lañ même bu ñu amee loo xamante ni d'accord ci ak ñoom du noonu lañ koy lijjantee ak ñoom vraiment. mais est-ce que nekkul ne Ousmane Sonko dafa kontaanul ci liste bi nga xam ne kii demee na ko mu di Tahirou Sarr ndax bi mu génnee wax na ni kii nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko bi mu yëgee ne dafay taxawal li nga xam ne moom moo di listeem woo na ko téléphone waaye itam mel ne kontaanul ci li nga xam ne moom moo di taxawal bi mu taxawal listeem est-ce que du nekkul loolu moo tax Ousmane Sonko dem ba meeting am di fa gaaral Tahirou Sarr. mais nag ci dëkk démocratie la ñu nekk. Tahirou am na droit. am listam. Ousmane Sonko comme. kon yow gëm nga loolu nga xam ne Tahirou Sarr wax na ko. non man li Tahirou Sarr di wax man xaw ma ndax dëgg la xaw ma du dëgg la te dégluwuma ko sax. dégluwuma waxu Tahirou Sarr jooju. mais am na droit am listam comme ni Ousmane Sonko amee droit am listam comme ni yeneen 39 personnes yëpp amee droit am seen liste. léegi nag bu ñu amee seen liste ba jàkkaarloo ak sénégalais yi ñooy xool. kenn ku ne lan lañ lay jox. Loolu sénégalais ñoom ñoo koy xool. mais waaw ba tey ñu des si Tahirou Sarr naka nga gisee ginnaaw bi nga xamee ne génn na attaque Ousmane Sonko ba noppi wax na ne dafay continuer des ci coalition bi nga xam ne moom moo di Sonko Diomaye mooy Sonko coalition boobu noonu ba pare di continuer di xeex li nga xam ne moom la doon xeex naka nga jàngatee kàddu yooyu nga xam ne Tahirou Sarr yëkkati na ko. mais Tahirou mënul des ci coalition bi ndax coalition bi amatut. nee na ci coalition bi est-ce que dafa tas définitivement. coalition bi amatul mën nañu former waat nag beneen coalition présidentielle. ñu former ko. te Tahirou
pour mu am cohérence ak li muy wax moom mënul dugg foofu ndax président Bassirou Diomaye Faye ak le premier ministre Ousmane Sonko ñëpp xam nañ ay panafricain lañ te moom nee na du panafricain nationaliste la mais nationaliste ak panafricain ñaari idéologie la yoo xamante ni du ñu benn kon moom pour mu am cohérence day former coalition boppam mu préparer ay élections locales xaw ma fu mu dëkk ci Sénégal bu local jotee mu dem foofa xëccoo ji mairie bu présidentiel ñëwee bu dee bëgg na ci participer conditions yi ñuy laaj ci candidat yëpp matal na ko mu participer ci ba xam ne Sénégalais yi moom li muy wax gëm nañ ko kon yow d'accord ci exemple moom mu continuer des ci li nga xam bu fekkee li muy xeex d'accord mu continuer des ci biir coalition Diomaye président loolu amul cohérence ci naka coalition bi président de la République ak premier ministre ñoom ñooy jiite coalition présidentielle bi te ñooñu ay panafricain lañ moom nationaliste la ñaari idéologie yooyu yoo xamante ni bokkuñu nationaliste mooy ñun nañu tëju ci suñu biir def li ñuy def ci suñu biir ñii nag dañoo gëm ni suñu réew yi bu ñu ci tëjoo ñun li ñu bëgg ci àdduna bi mënuñu ko am force ñu ubbeeku lu bëri ñun ñu koy def ànd ci ak africain yépp mooy Union africaine mooy organisation panafricaine boobu kon ñaar yu wuutee la kon boog pour mu am cohérence ak li muy wax ak li muy jëf dañuy méngoo mooy mu génn coalition même bu ñu ko dee taxawaat bu ñu formé waat beneen coalition mu bañ ci bokk mais nag Tahirou ku analyser démarche am mooy moom bëggut a sori Pastef li sama xarit Mouhamed Diallo di wax naan moom dafa bëgg jege Pastef lu wadd mu for ko loolu la bëgg mais nag pour mu am cohérence vraiment dafay taxawal yoonu boppam daal léegi yéen dañuy jeexale fi nga xam ne réew mi fi la daal di jëm Cheikh yéen laaj ngeen présidentielle ñu jox leen ngeen laaj li nga xam ne moom moo di majorité ca pencu ndawi réew ma jamono ji mën naa ne donte ne résultat provisoire yi ñoo génn jox nañu leen ko est-ce que xam ngeen li nga xam ne moom moo leen di xaar ci pencum ndawi réew ma waaye itam est-ce que xam ngeen li nga xam ne moo leen di xaar ci réew mi di réewum Sénégal loolu jàpp naa ne président de la République kenn gënu ko xam premier ministre kenn gënu ko xam ministre yi ñu fal kenn gënu leen ko xam directeur général yi kenn gënu leen ko xam waaye nag koo joxoon pouvoir exécutif te joxoo ko pouvoir législatif daa am loo xamante ni moom moo koy manqué te jàpp naa ni fës na ci 7 premiers mois yi nga xamante ni jox nañ leen pouvoir exécutif bi te yoruñu woon pouvoir législatif mooy yor nañu projet de loi yóbbu lu jiitu sax projet de loi yóbbu nañ ci assemblée nationale débat d'orientation budgétaire majorité sortant bi ni leen premier ministre dafa attaqué Benno Bokk Yaakaar moo tax kon débat d'orientation budgétaire du fi amee président de la République digoon Sénégalais yi ni leen bu ngeen ma falee institution yi nga xamante ni amalul njariñ réew Sénégal dinaa ko supprimer mooy HCCT ak CSE dinaa ko supprimer président de la République defar projet de loi yóbbu ko Assemblée nationale député Benno Bokk Yaakaar yi mooy majorité sortant bi ni ko duñu voter sa projet de loi bi nga xamante ni moom nga ñu indil ndax ñun institution yooyu suñu ay nit ñoo ko jiite waaye ña fa nekk tamit suñu ay militant la kon dañ leen di bàyyi ñu fayee ko seeni salaire même bu dee institution boobu amalul njëriñ réew mi te ñaari institution yooyu benn bu nekk daanaka sa budget mat na 9 milliards 9 milliards 9 milliards 9 milliards nag am na ay urgence yu ñuy xaar yoo xamante ni bu ñu neenalee institution yooyu mën nañ ko fa dugal beneen bi mooy installer fi tamit haute cour de justice ngir ñi nga xamante ni dañu fi nekkoon ay ministre yor fi yenn ndombal tànk yu kawe te ñépp xam nañu dañ leen a jox xaalisu réew mi ni leen liggéeyal leen Sénégal ñu dem def ko seen ay poche ñooñu ñu delloosi ko ñu dugal ko foo xamante ni askan bi daf ko soxla maa ngi koy wax sànq bi may tàmbali samay kàddu ci da ngay dem ci dëkk yoo xam ne ñoo lay jàmbat ni la fii amul CM bi ñuy campagne fii amul lycée
fii amul poste de santé fii amul centre de santé foofu yaakaar naa ne ñooñu alal jooju ñu jël def ko seeni poste te mu nekk alal réew mi dañu ko delloo si ñu def ko foofu ndax sénégalais yi soxla nañu ko waaye tamit loi yoo xamante ni dana jëmale dundinu askan bi kanam loolu gëm naa ne député yi danañ voté projet de loi yoo xamante ni danañ jugee ci gouvernement bi te amal njëriñ réew mi danañ ko fa. mais est-ce que yéen a ngi bàyyi xel loi góor jigéen bi nekk na loo xam ne lu arrangé la sénégalais yi est-ce que da ngeen ko criminaliser ndax dafa mel ni jigéen ngoon ko sénégalais yi. loolu moom. majorité bi. ñoom ñooy xool ndax danañ ko criminaliser wala duñu ko criminaliser. loolu man dama ci yàgga wax sama position mooy. loolu ñu criminaliser ko ak ñu ñàkk ko criminaliser suñu réew nanguwu ko suñu diine nanguwu ko loolu mooy dëgg waaye tamit criminaliser ñenn ñoo gëm ni loolu solution la mooy criminaliser ko solution la jamono ji may wax ak yow criminaliser wuñ ko waaye kenn sañut nga génn ci mbedd mi ngay wax ne man loolu laa kenn sañut tamit li waxuma la nga génn ci mbedd mi de mais nga dem ci sa page Facebook wane sa kanam ne man loolu laa rek kenn sañu ko kon loolu criminaliser wuñ ko de waaye sénégalais yi nanguwuñ ko ñoom te criminaliser li tax ma wax ni criminaliser ou pas criminaliser loolu sénégalais yi nanguwuñ ko mais criminaliser est-ce que loolu mooy solution bi loolu moo ko fiy jeexal. loolu moo ko fiy jeexal non. am na xam ne mën nañoo nekk ci seen biir di ko def tamit. vol de bétail. non ba jamono bii may wax sax ku koy def. da ngay nëbbatu fa gën a sori ci yow. nga def ko waaye doo ko defee ci penc moom. mais est-ce que duñ ko criminaliser maanaam def li nga xam ne askan wi wax nañ ko def est-ce que. jàpp nañ damay continuer li may sama logique. vol de bétail. criminaliser nañ ko. est-ce que dafa tax sàcc jur jeex. non tey lañ gën a sàcc jur ci àll bi. boo demee ci àll bi ñuy campagne da nga dem ci dëkk yoo xamante ni. dalay leen ñoom ñi nga jànkonte ak sàmm càcc jur gi ba léegi ñi ngi jànkonte ak moom. pourtant vol de bétail criminalisé nañ ko bu ma jumul en 2020. viol. criminalisé nañ ko. est-ce que mi ngi avant ñuy criminaliser viol cas de viol yi ñu daan am. est-ce que bi ñu ko criminaliser dafa wàññeeku non wàññeekul dafa gën a yokk sax. jaay yamba. ak di ko tux. dañu ko criminaliser. est-ce que jaay yamba dafa wàññeeku. non jaay yamba tey la gën a bëri tux yamba tey la gën a bëri. pourtant ak loi Abdou Latif Guèye. dañu criminaliser loolu. mooy tuxu yamba ak di ko jaay. dañu ko criminaliser. et loolu est-ce que dafa jeex. non pour man li ëpp solo. du loolu. mais li ëpp solo. mooy li ko société bi ñàkk a nangu te gëm naa ne société bi da ko mas a nangu. mooy diine ji nga xamante ni ñoom ñoo fi majoritaire. diine ji bëgg ko te daf ko dàq. même sax diine bi nga xamante ni moom moo fi minoritaire. boobu tamit bëgg ko te daf ko dàq. waaye ginnaaw suñu diine suñu aada daf ko dàq. te kenn amul fitu génn ci mbedd mi di wax ni loolu nga kenn sañu sax di toog ci sa Facebook. nga wane sa kanam di wax ni man loolu laa. loolu nag pour man loolu moo ëpp solo. kon yaakaar naa man lii moo ci nekk sama position. Cheikh amoon nañu mbégte dalal la ginnaaw bi nga xamee ne élection législative yi jàll na waaye itam ñëpp jàppoon ne dafay doon loo xam ne lu métti la bu résultat yi génne waaye gis nañu opposition bi ni ñu teelee nangu mbir yi bi daanaka bi ay 18 19 yoo jot génn nañu remercier Ousmane Sonko kon nag bu fekkee amoon na loo xam ne bëggoon nga koo wax te suñu xel jotu caa yàgg bu ko defee nga mën cee développé incha allah. waaw li ñuy wax rek. mooy victoire bi. du victoire kenn. mooy victoire peuple sénégalais la. peuple bi. ñoom ñoo gëm benn projet politique. bu leen benn nit jaay. muy Ousmane Sonko. leaderu parti PASTEF. ñu gëm projet boobu. ñu jaar fa metti ñu rajee ko ci fonction publique en 2016. ñi gëmoon projet bi. fal ko député à l'Assemblée nationale en 2017. un an et demi après. ñu jox ko 15% ci élection présidentielle. 2 ans après. muy 2022.
ñu jox ko localité yi ëpp doole ci élection locale yi waaye avant 2022 ci affaire complot bu ñaaw boobu fi amoon mooy affaire Sweet Beauté bi ñu ko ci naree jaay doole askan bi gën a défendre. ba xam nga ne complot boobu seey na ci loi d'amnistie bi nga xam ne def nañ ko. ci laay ñëw dinaa ci ñëw. ok complot boobu. askan bi génn. défendre ko. ba demul ci prison. 14 personnes faatu ci. ñu bëri blessé ci. ñu dem ci élection. législative yi. ñu jox ko localité yu bëri. ñu ëpp solo ci Sénégal ñu jox ko. législative 2022. ñu dem ci élection législative yooyu de ñu def intercoalition askan bi daanaka rek ñu jox ko majorité lu musul am ci histoire politique bu Sénégal mooy opposition ak pouvoir ñu nekk en coude à coude ñu nekk ko ñu continuer ñëw ci 2023 procès caaxaan boobu ñu nekkoon ñu génne verdict bi askan bi génn mooy 1er juin 2023 askan bi génn défendre ko ba nit du dem prison lu ëpp 25 personnes faatu ci 1er ak 2 juin ba tey demul prison askan bi défendre ko ñu dem ba 31 juillet ñu teg le 28 juillet ñu teg ko loxo 2023 le 31 juillet ñu placé ko sous mandat de dépôt dissoudre parti bi ñu dissoudre parti bi ñu gëmoon Pastef di wéy di gëm Pastef Pastef nekk ci clandestinité ñu ko gëmoon di ko gëmbalee ñu dem ba mënul nekk candidat président bu parti bi Ousmane Sonko tànn secrétaire général du parti bi nekk tamit ci prison bi mooy Bassirou Diomaye Faye le 24 mars 2024 Sénégalais yi fal le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye le 17 novembre bii Sénégalais ni jox nañ leen pouvoir exécutif bi waaye dañu bëgg ngeen liggéey lépp lu ngeen bëgg a jàllale ci ay projet de loi ak député yi nga xamante ni ñoom ñoo bokk ci majorité présidentielle bi lu ñu bëgg a jàllale wala sax député opposition bi bu ñu fa indee proposition de loi bu baax ngeen jàllale ko ñu jox leen majorité ci assemblée nationale kon lii moo tax ma ne ndam li du ndamu kenn waaye ndamu askan bi la ndax askan bi moo gëm projet bi moo ko gunge ba mu agsi fi mu agsi ñu jox leen pouvoir exécutif bi le 24 mars pouvoir législatif bi ñu jox leen ko le 17 novembre kon leen rek la askan bi di xaar mooy liggéey ngir jafe-jafe yi askan bi am ñu mën ko saafara te am nañ ci yaakaar bu baax yaa ngi wax léegi ci loi d'amnistie bi amnistie caaxaan boobu loolu moom ñëpp xam nañu daf fiy jógee. Zahra Iyane Thiam démb invité woon nañ ko foofee ci Faram Facce su ma jumul wax na ci jamono bi nga xam ne mi ngi jàkkaarloo ko Pape Ngagne nee na bis buñ ko indiwaatee bis buñ ko dindee Ousmane Sonko dafay ñàkkaat li nga xam ne moom mooy éligibilité am daf koy ñàkkaat ba pare moom danañu ko attewaat. loolu naka nan ngeen war a doxee naka ngeen war a doxee tamit. loolu do ay wax. Ousmane Sonko bu ñu lever amnistie bi. moo ñàkkaat éligibilité am. li ko xañ éligibilité am. dafa am loo xamante ni Macky Sall moom moo ko def moom moo modifié woon code électoral bi. mu taillé ko sur mesure. xam na ni moom opposant politique am yépp. dana leen wutal dossier ci kanamu justice. mu wax naat kuñ ci condamné. 3 mois ferme wala 6 mois avec sursis. dootoo mën a nekk. candidat ci juróomi at. dootoo ko mën a nekk. loolu moom. même bu ñu lever amnistie bi Ousmane Sonko bu éligible ay article rek ngay modifier ci code électoral bi Ousmane Sonko mën a éligibilaat loolu moom du nekk lay. ngir ñu mën a lever amnistie bi. ngir ñu mën a topp ñi nga xamante ni ñoom ñoo def ay ñaawteef ba rey fi ay doomu Sénégal te loolu tamit jàpp naa ne ki nga xamante ni moom moo doon campagne ci WhatsApp bi xam na boppam looloo ko teree ñëw Sénégal xam na li mu def loolu moo ko teree ñëw Sénégal te jàpp naa ne
li ci kanam moom rawti bët ndax loi caaxaan boobu danañ ko lever te képp ko xam ne yaa fi nekkoon di recruter ay nervi yow yaa fi nekkoon di joxe ay ordre ñuy rey nit ñi da nga dem ci kanamu yoon ndax nag bakkanu doomu aadama lu sacré la te loolu tamit jàpp naa ni li ci kanam rawti bët kon bokk ñu ngi njukkal askanu Sénégal ci li nga xamante ni def nañ ko ñuy ñaan confiance bi nga xamante ni moom la ñu am yaakaar bi nga xamante ni moom la ñu am ci duo bu président Sonko président Diomaye ak le premier ministre Ousmane Sonko président du parti Pastef suñu borom bañ a tas yaakaar jooju Sénégal jaaree fi am départ ba faw boo xamante ni moom moo leen di jëmale ci développement moom moo leen di jëmale ci lu sénégalais yi yàgg xaar mooy sénégalais yi gis seen bopp ci ni seen réew di doxee te am nañ ci yaakaar te gëm nañ ci suñu réew ci at yooyu la jëm incha allah kon boog ñoo ngi leen di sant bu baax di leen. mais na nga ko jeexalee ci kii bëgguma ñu tëjee ko léegi Ousmane Sonko ñenn ñi wala sax leen ci société civile bi kii nii di Alioune Tine mi ngi wax ne dafa war a démissionner bu doon sàkku ci moom pour mu démissionner ci li nga xam ne moo di poste ministère bi dem nekk li nga xam ne moom moo di président Assemblée nationale naka nga jàngatee loolu est-ce que yaa ngi jàpp ne Ousmane Sonko dana déglu li nga xam ne moo di kàddu yooyu nga xam ne Alioune Tine yëkkati na ko. lu Ousmane Sonko def nag loolu moom. Alioune Tine vraiment ku ma xam ni Alioune Tine man dama ko respecté. ndax dafa am combat démocratique yu bëri comme ni ma ko waxee ci sëñ Moustapha Sy yoo xamante ne Alioune Tine daf ci bokk. ak i démocratique yu bëri yu ñu am Alioune Tine dafa bokk ci ñu ko xeex. waaye nag. du Alioune Tine mooy wax Ousmane Sonko. toogal primature wala demal assemblée nationale. mais nga jàpp ne ñaar yooyu mu wax ban moo gën ci Ousmane Sonko. mais Ousmane Sonko moom. Ousmane Sonko. benn mooy du xale. ñàkkul xam li muy def mais nit tamit du xelu boppam mooy doy waaye ni dafa am ay conseillers tamit ñu koy conseiller li gën ci moom dina ko xalaatal boppam waaye ay conseillers am tamit dinañ ko conseiller waaye du Alioune Tine société civile moom mooy wax Ousmane Sonko toogal primature wala demal assemblée nationale loolu moom du Alioune Tine moom moo koy wax Ousmane Sonko. ok jërëjëf Cheikh amoon nañu mbégte dalal la ko nag ñu jox leen dig daje beneen ak ci keneen koo xam ne amaat nañu ko jërë ngeen jëf. jërëjëf. xibaar yu wér te wóor ca tàng tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo